inna lillahi wa inna ilayhi rajiun jërë ngeen jëf mbokku info Actubuzz ñu ngi leen di wax ngeen wéy di abonné te activer cloche de notification bi ngir rek ngeen man di jot mboolem xibaar boo xamante ni day bàyyi ko fii niñ ko waxee sànq inna lillahi wa inna ilayhi rajiun moom taskatu xibaar bu mag bi di si wuyoo ci turu Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck nekk taskatu xibaar moo di nekk itam nga xamante ni mooy bindkat moom buñ sukkandikoo ci Sénégal 7 ñuy xam ne ni daal ñoom it buñ sukkandikoo ci seen ay sources yu leer moom Cheikh Yérim Seck moo ñàkk ki nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen maanaam Sénégal 7 ñu xam ne bu ñu sukkandikoo ci ay journaliste yu wala ay xibaar yu wér si la ñuy xamle ni daal moom kii di taskatu xibaar bi di Cheikh Yérim Seck moom moo ñàkk ki nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen ci sunu tur ñu koy jaale mboolem Sénégal yëpp di ko jaale Cheikh Yérim Seck waaye itam mboolem ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu média di ko ñaanal waajuram boobee yàlla yërëm ko woyofal suuf ci kawam tàbbal ko ci àjjanay firdawsi jërë ngeen jëf Info Actubuzz